bismillah ci seen émission daaray xam-xam ak Serigne Modou Lo Assirou seen émission daaray xam-xam wajjahtu wajhi liman takrimu bana أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taal ñu ni seet ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou ñu dellu seet seen it bi ñu tuddee ASC production ci télé bi Serigne bi tuddee Mawahibou Khoudoss fi nasmi nasri Cheikhina As-Sanusi ñu mel ni ñëwoon ci juróom ñaareelu jotaay bi tey ñu ci juróom ñetteelu jotaay bi sëriñ bi wax ne fasul ab xaaj la mu ne su ma topp burhaanun ay lay wujubun di lu war sidduxum seenu dëggal alim yal na ci ñoom aska salaama yi rabbihim gën ngaa sell xéewal yi suñu borom yi mu ne la wax na bu doon te ñoom lam yasduxoo duñ dëggal laasima ci taqo fi xabar raxmaan ci xibaar yi suñu borom yi mu ne maylun ak jàngale doon koo xam ne xulima xameef nañ ko li annahu ndaxte ñoom bii moo ji saatim bokk na ci kéemtaan yi saddaxaa ñu dëggal leen naasilatun aw wàcc wala nekk boo xam ne makaana xabdi palaasu jàmm bi saddaxaa dëggal na ko mu ne bokk na ci moo ji saat yi nga xam ne moom la yonent yi di def daan koy def ngir bëgg nit ñi gëm leen waaye defuñu ko ngir seen coobare te loolu bokk na ci tamit lii tax nit ñi mën leen a gëm mu ne fii kulli ma ci lépp loo xam ne rek xam ni ci moom iléegum ci ñoom axbara xibaar nañ ko bii ci ñoom bi laa taxaw leen ci lu dul ay wax wala ay iftiraaxin ci lu taqali ko waaye moom am lu mbir la moo xam ne xaaraxoon mu xotti aada la moo loo xam ne moom ñëpp dañuy xam ne lii ci yàlla kese la mën a jóge xat xuri xaa saxal na ko bi talabil mursali ci sakku ay yónni ji yaaman ci ñi nga xam ne fàttan xelu nañ wa min maarati bokk na ci gaaral sëy ën dara salima ci mucc mu waa fexeel mooy ji dëppoo ndax wàll na si woote ba nga xam ne xasuma màggal na ko laama ata déet muy nekk loo xam ne day dikk moo xaalifa ndee ji wuute laxaan ñeel ko wala maalam yëkkun déet muy bàyyi nekk mat lu bon di lu sàkku mu daayin ci woote jalaa ci lu feeñ tamit li irxaas yi lu mel ni irxaas li anbiya yi ci anbiya yi xam la nu sulu wax yi ne loolu mi ngi irxaas ci anbiya yi ñoo koy def waaye loolu njëkk wax yu gi di wàcc si sama yi jóge ci borom asamaan mu ne is ngir saaga loolee tax si ak jagle lahum ñeel leen ala ixtimaali nubuwa mu ànd ak nubuwa ga ba aha ne na naaxi wattul ak dalaala ak réer wakal karaamaat yi bokk na ci karaama yi lil awliya ñeel wàllu yu al abidina ñiy jaamu laahi yàlla bi dara yaayim ci lu amul benn ngistal ka kasratu xilmi lu mel ni bëri xam-xam lool bi daa taxal mi ca jàngoo ko fenn wa misli tafsiri li sax si xat-xam yi gumba nga xool ko ne ko xoolal mu xool waa ka taxasusil ak amuk jagle lool wax yéen mi la aali sax si ak xam-xam boo xam ne dafay feeñ ci jëmm ci bi fikrati mu ànd ak xalaat yu leer naññ wilaaya skalin ci loolu benn sikk-sakk dina wëye loolu tarxibul ak xemmem la loo ñeel ko fii maj laan biim ci ñoom daamu sax nan lii ji saw ngir ñu fay bil maqaama ci ay maqaama naa ñeel bii ci loolu li koy yëdoo moo ngir ñu sax tamit ak daxara jamono firasaari ci jub min irtiyaadin ci tàggat nafsin bakkan wala awraad yi ak wird li ànd say ni ndaxte ñaar yi mooy tàggat sa bakkan ak wird yaxsulaane ci la ñuy amee bi talabin ci sàkku ko waxeet yi am na yeneen yu bokk yoon bi ak science ci safaan ba nil ta am nga adab ay teggi li ànd naa ndaxte ñoom tax sandu dañuy seede sanrate ak seede min xam bi dax waa njëkk ñuy woote laalaxa déet leen ñeel ifaada ci ay njëriñ nee na yonent yi dañuy am ay jikko yoo xam ne avant nubuwa gi di wàcc sax nit ñi dañ leen di ràññee ba am lu gis ci ñoom ñaari jub gi ñuy jub ak ñi ñuy doxee ak ni ñuy mel ndax ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant nubuwa gi di wàcc ñëpp waxoon na ne amin la mooy ku wóor la kon loolu faw mu am jagle yoo xam ne koo gis day am ci moom yaakaar xam ne kii am na lu yàlla nar ci moom mu ne nag waru ba ma bëri waaye nag ba tale day yàqu sanada seede ga bi rafin ci yëkkatiku xam la raw mi njëkk sàkk ga alibaada ci jaamu
wa summiya tudde na nag mujjisaat leen na ndaxte ñoom yoo gis day lottu xeeru anbiya yi kul anbiya yi soxna xam seen mbir wama yëf yi ak li nga xam ne day dàqonteeg mujjisaatu nabi yi kéemtaani yonent yi yooyu yuusu day dagan nag ci karaamati wàlli ci karaama yi wàlli fa anbiyaawullaahi nag ne anbiya yi yàlla yi maxsuuma na dañoo mucc wa awliyaawullaahi nag wàlli yàlla yi nag moom nee na maxfuusu na dañ leen a wattu kon day mel ni nabi yi mursal moo këpp doole ndax nabi moom maxsuum la daa mucc rek waaye wàlli yi nag moom maxfuusu dañ ko wattu moo tax mu ne sax li nga xam ne kéemtaan yi nga xam ne moom la nabi yi di def nee na loolu day dagan tamu dagan nee loolu karaama lañ koy tudde ci wàll yi nee na wastaraku danañu bokk nag fi ismatin ci mucc laakin na waaye tii yii jaay setu ñuy daganda wa tilkate yooyu xat man lu war la xannatin mu ne xansa lii nag moom kalaamun boobu wax la joo xam ne faxli naa kuyum diina moo ko wax ku ñuy wax al muxtaar yi al jihbisi al mujaddidi ki aji yeesal al mibrara bindukaay ba ali yenn ci ñoom ridwaanu jëlili ngërëmal aji màgg ji abadan ba faw ba kulma képp ko xam ne xaafaahu xeeñtu na mineen hudaa ci jub nee na wa baytu naa nee na bayit yi nga xam ne sayxuna ibnu buuna suubi ba jubal na ko bi xawli ci waxi lenn baax dal awliya lenn ci wàlli yu anojo ba ñi nga xam ne ay tànneef lañ waxe taxu nee na genn wàll ga bi maa ji lax ne bii ñu annabi yonent yi aqbartuhum xibaar nañ ko ak suuf safaan ba al wali yi mooy wàlli yi rasaxanaa yal na yàlla wërsëgale xaalixu naa aji bind ji nooree ne ñaari leer wax sanul xitaami ak rafetu mujj fi daariñ ci ñaari kër yi bi jaay ahmad ci darajay ahmad waman ak képp ko xam ne talaahu jàng na salla yal na yàlla doolu xewal ale yi ci moom wasalamatu musal ko wal aaleeg ñooñu wasan bi ak saabam waman ak képp ko xam ne yediinu sax na ci diineem di xada waman ak képp ko xam ne yediinu bokk na xada duma lim ba nga xam ne kaana nekk na wama ba nga xam ne yàkkunu dina nekk summata buraano topp bokk na ci seeni lay al amaanatu kóolute loolu ñeel leen alim yal na ci ñoom aska salaama yi rabbim gën ngaa seel xéewal yi suñu borom bi la anoom bu nekkutoon ñoom ñooñee di doon ñu am kóolute bi ma xaramu ci lu xaraam xaanoo kon danañu war aw faalo wala ñu jëf makruhan luñ sib xaysu kanu fu mën a nekk nee na lan xaraba kon day wëlbatiku makruhan luñ sib wala mu xaram wala lu araam taxaat naa mujj nekk ak topp feqim ci seen xaq alayhim yal nekk ñoom asalaatul sil xar si asim ci xéewalu borom arsa kursi yu maa salaami ànd ak jàmm bilaa ni xayitin ci lu dul muy jeex mukk wala fi saami ci lu dul muy xaaj li àndoo ndaxte ñoom bi ndaxte daal ci kuro yi amara digal nañu ko bi xewleñ ci seen i wax wa fii liim ak seen i jëf ku la waraa bépp mi def wala sa déet na yaxamaru ñuy digal nag bi ma la xam ne xat aramoo araam na wala bi ma karaahu du caagene luñ sib rabbu sama borom asamaan bi aynil burhaani ci dëgg lay yi nag al amaanata mooy kuulut saar gu feeñ dalilun tegtal ba dëgg-dëgg nag tabliixan mooy jotal gi li maahirin ci képp ko xam ne am nam xel nasara tey gis ama dalilu naa tegtal ba nag ala kaw ni xarat ci nekku gaaral ba feqim ci xaq mu jawi sun dafa dagan mis la marat kem feebar alim yal na ci ñoom salaatu xéwal boobu wasalaamu ak mucc maaxtalafa feeg mi ngi wuute addi yaaw ak leer wasalaamu ak mucc dina fa bi musaahidatin bokk na ci seede ga ba'da salaf lenn ci salafu saalih yi ahlu sama ñun seen jamono libaati xalaf ci yenn ci way wuute yi li àndoo ndaxte ñoom xat xaanu leeral nan ma waqaan la tabbi biim ñoom mi ne axraanin ci garal xina waqaan waxtu wa nga xamee ne tabbi nañu xamaali tax siim nee na màggal ga li ajirim seenu yool xaran ëllëg awan na wata ñoom jarrat yombal na li tasrim ngir yombal gin yombal na xudaa ak njub aw li tasal ligi wala miinal gin miinal ani dunya ci àdduna ëllëg yi nga xam ne lay sa déet waasinu te am benn wàccuwaay la da simmi la ca xeet ya nee na junnu baxoodati wal awil ihlaani xissatu qadriha la rahmaani dañuy wax ne aw yoo buñ ko jëlee teg ko mook àdduna maanaam buñ jëlee laafu yoo boole ko àdduna laafu yoo moo ëpp moo gënal yàlla milliards yoon àdduna bépp moo tax soo xoolee yonent yi ak xutbu samaan yi moo xam siddiqoona yi sohada yi ak saalihiina yeeg ñëpp gis nga ni leen yàlla tege ay coono ci àdduna nga xam ne daanaka yàlla kenn la ci yàlla joxut àdduna kon ma loon ne àdduna yàlla daanaka
mën nga ne du ko jox ab soppi wala boog du ko jox dëgg nit ku baax ku ànd ak moom ndax àdduna dañuy wax ne laafu yoo mi bu fekkoon moo ëpp àdduna kon ab yéefar du fi amee kaasu ndox bu mën a baneexoo mu ne wala mu yëkkul nekkut yar daa di gërëm moom yàlla bi xaa ci moom àdduna wala te konte din muy nekk tamit dara daaru jasaa di këru fay li moom nii ci képp koo xam ne gëm na dëgg gëm fatin ci xelu li ko naa ngir nekk moom àdduna faaneetun day jeex takk te wal faan yi lépp luy jeex nag wala so yéen déet dara wala balaxat donte egg na xayatal xolaa ca kawe bu waay kawe nee na luy jeex du tus du dara donte egg na fu mu mën a kawe te day yàgg-yàgg day jeex kon àdduna du dara wasaakata loolee fi xaa ci loolu bi ixtibaar yi képp koo xam ne xelaat nga wala nga jàngat xaalihi mbirum yonent yi ak ñi ànd ak yàlla ak ñi ko doon liggéeyal même bu du yonent yi sax ñi nga xam ne ay nit yàlla lan rek liñ daj ci coono ci àdduna nga xool seen mbir alayhim ci ñoom aska salaama yi gën ngaa sell xéwal yàlla yi li anasal xaq la nekk képp ku am xel nag isaa maxtabara bu mu sukkandikoo ci xelam moomee fi alayhim mu xool ci melokaanu ñi ànd ak yàlla wasanim ak seen mbir wa nasaraata mu jàngat ko te càmbar ko kaana dana nekk loo ñël ko tabassuran di aji muñ al axwaala mboolem tiit yi ak njàqare yi waaye maa tanabu yi ànd ak mu xelalu nag ak ànd ak xel mu dal te jaamu ji yàlla bilaa dalalin cam bañ a sànku ci àdduna wala muy réer mu ne summa mahaani bokk na ci mahaani yi si xaqida yi nga xam ne mooy dëgg-dëggi pas-pas jamiha mboole sa njañ moo xam ñu dayale ko kalimatan ci benn baat mi ne mutihin ci topp yàlla wahiya mooy laa ilaha illa allaahu muhammadun arsalahu mawlahu salla alayhi abada rabbu sama wa alihi wa sahbihi wa sallima nee na wahiya moom laa ilaha illa allah amul benn buur bu ñuy jaamu bu du jàlla jaamu ko am njëriñ ñàkkaa jaamu di lor illallahu bu du yàlla muhammadu muhammad arsalahu yónn na ko mawlaahu kilifa ki mu ne sàlla yàlla yàlla doon la xewal ali ci moom abadan nga faw rabbu sama borom asamaan wa alihi ak ñooñu wa sahbihi ak sahabaam wa sallima te musul ko kon day mel ni ci kàddu gi Sëriñ Moulou Assirou la woon ci téere bi sëñ bi tuddee Mawaahibul Quddus fi nasbi nasri Seexina as-Sanusi muy téere boo xam ne tawhiid ak xaqiida ak pas-pas dëgg la Sëñ Tuubaa di jàngale kon mën nañoo yem foofu ci juróom-ñetteelu jataay bi ci seen YouTube bi ñu tuddee ASC Production ñu wax ne Assirou ma al abrari hiina Assirou wa sannan hida anni honaka Assirou ويرى حسارا لسياتيني والهوى وإني لربيعاتي جل أسير إلى سير البر والبر عابدا ولسئل فجر عود أسير على من بي خجنا منه منسرا سرى تخيس عيس أسير وعليكم السلام ورحمة الله تعالى